بعد الحسبلة وبعد البسملة وبعد الحمدلة وبعد الحوقلة Mbàkke noo ngi jégguluwaat ci yii di xew xam nga lépp dafa ànd ak sew waxal nu ci réew mi yow lan ci yaakaar te sa dëkk bi daa bokkul ak Dakar muy Touba la nga ca wax ci Matlabul Fawzayni dafay maye Saadatu Daarayni ñi cosaanoo Touba ak ñi texu si nan yër Matlabul Fawzi moo di solo si ku tedd ki rik Mbàkke dimbali nu danoo doye di rekk waaye yërëm nu lompañ a tax sunu muñukaay di jeex waaye taxul nu bëgg naan ndox mu téex waaye bu dee Touba daf nu koy jaral Sëriñ Muntaxa nag nu ko bégalal te waa état bi nga fexe ba ñu soppi te jox Touba gëddaam waaw na ma ki soppi moo ci tombe rek moo ci tombe rek kon na soppi fu soppi jote rek dañoo war a soppi Macky bonul waaye système bi moo baaxul nde Makka sax bàyyi wuñu ko lii baaxul te lu xure Makka nag day wokk Mbàkke ginnaaw ñoom ñaar fu ne yaa fa def barke yow ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñii bu dul woon ak li ñu naan taalibe lañ dañ naan la nañ fi jóge kon duñu sañ a bañ waaye nag ku làqu ci yow nuñ koy def ñun Macky xamuñu nan lañ koy def yéen a sedd de yéen ñii dëkke réew mi nii ñuy def Touba te mu di xolu réew mi ku ci ñemee dëgg waxal ndax Touba mérité woona nii ñuy def ba booba te nag lu nu def itam bu ëllëgee fa man ya'mal mithqala dharratin khayran yara fa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara loolu wax yàlla la te nun ñëpp ay dee nag waaw te dinañu dekki ñaari yee ci am waaw tukki ak bañ a tukki de moom ku mu jot yow ak foo mën a nekk rek mu fekk la fa li ma jaaxal nag ñi ne ay taalibe lañu waaw te bëgg a jiite réew mi waaw ñi ne ay taalibe lañ te bañ a jiite réew mi xanaa dañoo bañ Touba autonome ba tax du ñu ci wax waaye jorul weraxle ndax li ma ko wax réew mi moom faw dana koy seetaat nda wax na nag borom gu wér ci ay baat waxtu lay nekk bu jotee day yomb ñeneen ñu ko bëgg a jiite du yomb borom a ngi waajal ki mu fi wóolu te bu ñëwee du doon ko dee si móolu kooko Touba lay njëkk a wax ay waxam waaw ndax day ñemee dëgg fare ay rongoñam Touba ngi jooy te ñu bari yëguñu ko système bee koy xas te kenn yëgu ko egg nañ ci banaan ko yàgg féppayam waaye léegi borom wax ci ba ñëpp xam yàkkamtiwun lu taa xam daa yàggul xam na ni waxambaane mooy naan tul yaman yu leenu kulla tawdin shamaqa dakkan liqaar ku la jaanin basmaqa na ko ñëpp mokkal rek ba booba mooy sunu tul duñ ci yorante ay fetal sunu der yi sunu po yi daal mi ngi ni kittiiral mooy sunu tul duñu ci yorante ay fetal xalifa bi moom man de yërëm naa ko président Macky itam yërëm naa ko la waa penku jàppale xalifa bi waa sow yi jàppale président bi Touba d'abord jama waxoon moom laay waxaat positivement te bii de mën naa koo waat kenn mënta tee la fa borom bëgg am te lu jot rek te war a am faw mu am noo ngi yemale wax ji fii ngir yàlla ku ci seetatul yàlla seetal yàlla wasalaamu ala man ittaba'a al huda